Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. The great heroes of the great Babylon Mansa. Mangi ni kune ka sa turak sa santa di len ziar te di len lach en jam yaram. Di foga bunti ker kune nak di len assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Gena su atere for the second part for bait ki du baitulay. Omar Sane gen xamé ko ci baitulay. Baitulay dama gena su atere pour ñeu wax ayo ko wax na la né ekati nga wo and we will see who will won the battle ndax yow baytulay da nga nekandi ko xamné you are very arrogant ignorant stupid dumb and deaf baytulay yow you have no sense yow da nga fogné baytulay a big grown up man like you yow da nga bëgg jël sa dunda yépp def ko ci kaw lan bala nga lek wala bala nga nan fokk nga am pour gina sosal ay nit fenal ay nit yaha ay nit bala nga am pour half your daily meal baytulay tay yangé tas APRC political party té mënulo am jom ak li nga mëna fen yépp baytulay way aduna musta né be nga taxaw xamal APRC né yow kat nekat lo APRC parti militant ndax president jamme dafa la daha way yow clipo bu tay ni baytulay ay xalé ndaw dinañ jox tay di roubé parti bi di tas parti bi pour sen selfish personal interest yow xalé ndaw yoy ñola wara jital yow pour ngay gina ni da nga tas parti bi di attaque nit ñi di def lu nekk ko xamné xalé yoy mer nañ la rek yow baytulay di nga gina attaque borom yow baytulay yow ban jeriñ nga am yow ban jeriñ nga am ci APRC baytulay soñu ko mune won mba nga wax ñuko ñu gis because ñun APRC li nga xamne baytulay mo la ngiriñ APRC li nga xamne mo la dundal wa yow dundal lo APRC de ngiriñ lo APRC baytulay kañ nga musa contribute even a single penny bir APRC kañ kañ nga musa contribute one penny bir APRC amut baytulay kañ nga musa taxaw joxe a very good contribution of a very good idea bo xamne guna benefit the APRC party and everybody will be wondering where does this idea came from and such amut baytulay amuk ben de bo musa gina yow nga def lo xamne ngirign na APRC why every blessed fucking day baytulay yange tas gambia pati depuis 2017 baytulay singa ko commencé yow baytulay di defend ñom fa bakkar to mu ngata di gomlo di entire pati militants ne heroes of yaay jame lu ñoo wax dañoo fen dañ nekati social fa bakkar because of lan fa bakkar la yoni xaliss dila jinal ay malo dila yoni credit so anybody ku gina taw wax ñom fa bakkar to mu ngata li di diga rek ñom fa bakkar to mu ngata jox la di signal nga gina commencé di brainwash di entire pati lana tax be pati bi yep gumun fa bakkar la nga tax be parti bi yep l'état xam di evil plots yo xamne mom la fa bakari tombo jaka and his satanic kafo don defal def president jamme ci souf is it not because of you ak ñi la wor so ngene sen team bobu du tass di sen team bobu tay mom nga ekati wat baytulay mo jogat pour start up mission bo xamne 2017 mission bobu ngeen commencé won mën ta succeed next minute lan nga gina di wax nit ñi waw man fa bakkar to mu ñaka watam yi moma yobale way xam nga ñu la day dekklu sax ñoo ñu seen bopam ñoo du xelat way suñ doon xelat dinañ xam ne kon yow do dara ci bagage yow doomi haram bu melni yow baytulay do dara ci bagage yow ñaarel ko fi gina xass rek musna la ji tranga yow pour nga do gërem ñami daw baytulay why I don't blame you da nga xalaku ndax sa bay dafa jafour be ñepp gis ko sa ndey jafour be ñepp gis ko
yow rek ko mi ngi fi break est ce que yow so amé jom di nga wara taxaw ne yaangi outi nga saga may wax nga ne man suma affaire nga investigate xam nga ñun heroes mom sa fen yi ak sa sos yi tamanañ ko ñun tamanañ ko xam nañ ko way yow xam nga next minute lan nga gina di wax nit ñi waw man fa bakkar to mo ndiata watam yi moma yobale way xam nga ñu la day deklu sax ñoñu seen bopam ñoo du xelat way suñ doon xelat dinañ xamne kon yow do dara ci bagage yi yow doomi haram bu melni yow baytu lay do dara ci bagage yi yow ñaarel ko fi geena xass rek musna la ji tranga yow prof nga do gërem ñami daw baytu lay way I don't blame you da nga xalaku ndax sa bay dafa jafour be ñepp gis ko sa ndey jafour be ñepp gis ko yow rek ko mi ngi fi break est ce que yow so amé jom di nga wara taxaw ne yaangi outi nga saga may wax nga ne man suma affaire nga investigate xam nga ñun heroes mom sa fen yi ak sa sos yi tamanañ ko ñun tamanañ ko xam nañ ko way yow xam nga ne ñun duñ la ci bay yow kula waxo ne heroes duñ la respond bay tulay yaakar na ne di nga wara taxaw nga wax boromam ne hey dede du heroes buma xam heroes sen bor du fanan ala duñ tonje waye tamit duñ la plé yow bay tulay yow domi haram bu melni yow fi nga nek di claim ne yow yuay maram di jël jabar jamburi di yobu ci ala bi nan dang leena sanga ha yaangi ni fi bala ñoo dé nga ne yow da nga xam alquran yow so amul xamé alquran yow li nga def di nga ko def yow ñaata domi biral nga am bay tulay yow sa domi yeb 24 dom oppa dole bi majorité bi yeb biral la ha yeb biral la de 24th one mu ngi ni wila nga ra xawma nem sa dom yeb biral la oppa dole bi yeb bay tulay kon yow domi haram bu melni yow yow kay yow la sa papa kelu ci sa ko dini yaay dafa jutal sa yaay xam nga nit kuñ jutal jigen buñ jutal mom mu am ci dom yu melni rek la mu na am dom yu melni rek la mu na am yow domi haram bi gal don te nunu nga mune dul fi nga fi taxaw nan yow ya fi indi cash power gambia bay tulay yow lan moy sa connection yow which connection do you have bi nga mune indi cash power gambia ha bay tulay tiki motos buy tiki motos fi nga mujji tapale mo la fa geni yow bay tulay ñun even our iron lady sax the chair lady of heroes tapale nga ko xalisam sen case bangi ni kan fin court bi la ha tapale nga ko xalisam so kon yow la nga am pour wax oncle kitib yow setal lu tax bay tulay omar sane yow nga mu na fen yow nit ki nga xamne ya ngi dem kram yow oncle kitib so melone ni mom say njobot sante yalla bu baax dañ ko celebrate ni ñu doon celebrate birthday his excellency ñu lañ doon celebrate yow so mel say njobot ñu lañ la doon celebrate yow so melone ni oncle kitib yow ñum bon oncle kitib mi nga xass mama sonko mi nga gina di xass di saga pakra mo dem fa mi nga gina di xass di sosal di saga right interim patili da nga gina xass sosal saga yow ñi yep setal sa bop nga compiance sa bop ak ñi ñi ñep ñola gën jiddu ñola gën ya te ñola gëna doon nit ku yiw te ñola gëna doon nit ku barke te ñola gëna doon nit ku baax yow do attack ken ko xamni sax ya ko tané wala yena m sax so defé ñu né ah bi dé ñom ñaara m baay lé way dédit yow ñula gën ya gën la jiddu gën la tekki ci rew gën la doon jam yow ñi rek nga di mëna gëna bay tulay taw né ya ngé saga interim patrie da so amul barke ndax fogg na ne dinañ ekati lu tollu ni mbolo bi diko jox pour mu jité interim patrie leader su fekke ne tay amut ñaan ndax dinañ ko ekati diko jox interim patrie leader xam nga ñaata doomi adama la jangal bir gambie fi tay ño xamne tay ñoñu ñu ngi mount ay office in this country ñu ngi benefit dekk bi ñu ngi bokka ci ñuy develop dekk bi yow won ñu yow kan nga jangal wala kan nga train fi lo xamne mu ngi ngariñ dekk bi because yow anybody that you train koku lu mo meuna don rek moy satcha tapal vagabond comme yow wali so pare top taxaw ne yaangi xasse nit ñi tra kasso yow ñaata kasso nga dira
ak sa kasso yi nga ci day for the first time so we can say maybe it's a mistake why trat na joko gal bandi criminal kasso yi kram sa yo pare nak di nga jox taw ni ya nga tukku ni ñaata nit na fi tukku kasso way di yow lañ mujjé duggal sam muti bi ci bir kasso han way ba tay comme ni lako onkol kutum waxé dina ci lolu pour wax ni yow ban statement nga bina in senegal té dina xamuñ ko we know it but we are waiting yow sa bopal lañ bëgg nga dina ci ubi sa gemin joxe sa statement dina ci wax ni sa statement nga xol ndax yow baytulay nit dina la dekkot yow you are a lunatic baytulay yow you are not right ndax domi adama war nga am li nga jëlëflé sa bopa domi adama war nga mëna am li ngay bañ domi adama war nga mëna am li ngay ñaaw wa yow baytulay yow dara lu bon ñaaw ci yow dara lu bon yow est ce que fokk na né yow baytulay yow elek yomal kiyam yow di nga gis sawi arna yow so amé jom fi nga dé jox ikati sa tak bi waxu dem be de kri on ko kitim han sa ko la bi lan ko faati xamna nam nga ko sa ruha dem tok ko du ko ci fekkala nga melni far bu jax fokk ne yayi borom kerga han jabaram toba be fum bahé yakal la be fum bahé tegal la ci ndan jous ikati enveloppe 20000 bi nga xamne kitim mi nga saga mo la ko jox ikati jox la nga waxu dem sa yoon han o ko fi seen ma ci jarul leena defal tranga ko ko fi ne da nga am sarah bi nga wara geeni mu ne la ngeen tassé yundum ngeen tassé yundum mom waccu mu tobi sax yow ya wacca ñew mu ekati 3000 dollars ci jox la pour sa sarah bi nga ne mom nga bo geeni dem wa xolal tay naka nga ñew geeni ulbati ko di frame wax bobu nun de ko ulbati ñi wax nga dal ya ngay accuse jibril fadia nan jibril fadia mo tass ikatuwal geeni yow jibril fadia ak foko mën ta di dekal nga melone ni jibril fadia sa mo gënal sañ jobot yow ni nga mel baltral don ci lu rap ndax yow jibril fadia la gën témèr yoon tané wala di ndax olof jaay defane fu tané am wër bu yaram amu fa jibril fadia la gën témèr yoon baltral témèr dina yoon yow ngërign yu nga am ci jibril fadia yépp amulo dara li nga def lumay dina ci taxaw xolal sos yu reey yi fen yu reey yi na ñangé fenal jibril fadia nan mo tass ikatuwal gi ne kay nga bay sen du nga ne gor nga gor so defé dara taxawal ne li mako def suñ la rey sax dinel dekk sa kaddu ñu xamne kat jambar la lum def daf ko wax so su la ne defuma li rek deful ko wa yow do musa def ben nangune ma def bay tray yow nga tass ikatuwal gi ne dugal digante yaay jame ak ñom general baaje ak ñep ba tax tay ñoom ñep ñew bay president jamme ganaw han nga tax ikutura gi ne tas ko radahe ko be president jamme have to remain there alone be par nga ñew tok nan ya nge utkin ko ji wa xam nga sa wax bu kuko gum wala kula deku sax koku ko yow em ndax ñun ya nga ñoo wax ne yow ya tax ikutura gi ne te mu doon lo xamne dañ ci xam lu set wi dañ ci am lu leer nañ nimi di nak yow domi chop ko lañ gi nga doon gis nga yow bo mo tud nañ ndu kassa ndey bu baaxa baax yow bay tra so respect ko sa bopa fi kentu la fi jox respect kentu la fi jox orma kentu la fi jox buña man nga ka tok la har du nga ne man so affaire ga investigate geena nga lay dul dajale dul be sa tuwe bi fess wa nga fa ne lolou dina man har because I know it's your attitude yow kula xamut kok nga muna gënal audio mu tit ba mu am something lu mo fiya ba mu am lu mo ragal waye domi haram bu melni yow domi tiaga ni rek la muna mel te yow sa yaay lu mbolé bari sa bay nako randul ma ñew sa bay be bu goor sa ko tan ha ni nga mel ci deret gra sa bay nga ko doone san day nako haral ma ñew tiaga dul mo ko lañ ni sax ñoko tan ndax ñoo ñu bu gënañ dara ha waye yow san day mom adnam ta subu dara motax lan la am yow lo am Omar Sani yow lan nga am li nga wara mëna pokaro su passé gene di sosal nit ñi
nit ñi la yoni xaliss ku mere nit yoni la xaliss Omar Sall nga gina sos lay fen ya hadari borom ngir xaliss bi ha yow you have anything to say lan nga am pour wax Omar Sall ba don sorenda because ñun tamit we are not ready to surrender waxon na la ko ni na la dinañ dem there for 1 million years and we mean it yow baytu laaj xam nga ni kuy ut domi haram dombu haram la rek ko ut kuñ jox sarah ne la jox ko domi haram su koku ñewut jox la saram kep ko mën ta di jox saraham di jox ndax yow domi haram passé na bala ñoo de ngay wax ni na ni balati xama ni fala lati ba ci sokal dina la nax rek fokk nga wax ko nit ñi mala ma de rek Omar Sall nga gina ha ni ba ni fa la ke ba ci so kan ha kuma sa sag because da nga ñe ñoo xamne seen papay ci jidu bu yow lañ jidu ndax seen papay dañ tira seen ko dina yaay waye xam nga yow seen day dañ ko jutal nga jidu ci motax do mu na barke ni nga mu na mel so da nga ñe nit ñoo xamne ñoo seen papay dañ sey comme nuko dina bi santane ñu jidu ci motax ñu naka dombu yiw waaw ndax setan sax su len ko liggey safara motax bu ko yalla nako suju talal domi adama mu nelal mom mo gën domi adama ndax mom ci safara len ko liggey te domi adama poto poto la kon duko suju tal nit ko bon mo mel ñun so yewit namo nga pour ton kuy tekki ci aduna baytu lay namo nga pour nga nek kuy tekki ci aduna namo nga pour nga ton lu bax lu ñepp di wor lu mbolem jigen bu ko jof namo nga ko waye mënoko am ndax kum ni mala ko waxe sa papa tedut ci sa deni yaay sey kum julit ak julit niñ wara sey dafa jutal sa ndey bëng ci jidu jutal gogu nak diko rof ci muté mbek fu nekk bëng ci jidu motax ni nga mëna mel ndax nit ko bon sa day jullu bax waye yow ga ci dal yow ma jama dalu la ndax yow bay baxut yow ndey baxut yow nga jidu gën leena yes baytu lay yow nga jidu gën leena yes domi haram bi nga don baytu lay yow ñaata domi yéfar nga am ñaata domi biral lu moy yéfar sax ndax xalé yu defuñ dara way yow sa bopa yow ñaata domi biral nga am baytu lay ñaata dom am sa ay jabar tek sa ay jabar munu lo em ci sa ay jabar munu lo doylu ci sa ay jabar def sa bopa serign nan ya ngay yobu jigéen ci ala bi di len simi nan dang len la sanga ñaata jigéen nga biral ñaata jigen nga biral baytu lay yow lu gina bon nak si aduna yow lu nga bolé bari fox be paré rek tek ci fen lo xamné diiné gi sa bëgg ko yow da nga fen da nga sos da nga tapalé ñun ñu ngi yaaga tok len xaar du ko xamné di la xaar ndax xamone nañ ni motax nga téléré ko sa xaaliss bi pour ñu jox la ko xaaliss bo xamné ñi nga gina di xass ñi nga gëna dikal fuñu warta dika ñi nga tojal ñooñu seen bokay ñoo contribute xaaliss bu wonu ngir yaram la doomi chaga bi nga doon sa yaay nga xamne sa makati naki sax kat nañ ciapam bi bem tebe yow di nga taxaw naan da nga ut ki nga saga baytu lay wala di nga taxaw ni da nga ut ki nga sosam why don't you come to gambia di nga waxone di nga ñew lutax ñewu lo li tax ñewulo so ñewé di nga xamné duñu né prof baaji demam ci arama baro pour sa affaire la mo yobol prof baaji ci arama baro so jëna nañ la nga fokk nga game Singapore play yi don people don know té ñu ngi tok di haar amna benen information buñ jot about yow ak fa baaxal bobu diñ wax because ñu ko follow bem leer bobu tam diñ ñu dégga yow da nga fa le game yi nga play ci parti bi ni ñi xamuñ ko ha yow fa gem bi nga play ci parti bi ni ñi xamuñ ko yow fa nga mu sa gisee ñaar nit yu am problème té amul ko togn ak yow naka nga mëna ñëwé né sax you are going to be a mediator a peacemaker té yow do paré wax ko togn ha ñom habiba nga ni be tay ñu gëna gina fissal centre consolation bi ak tombo ngiata gëni nga audio nga address len gëni nga audio nga address len do musa gene audio address len because yow sa bopa ci nga boka people are not stupid li nga toga xam nañ ko
we are not stupid. Yow sa bokk pa ci nga bokk baytulay kon nam do mu na jëni audio di len address waye ndege mu lo jëni audio nak address len waye nit ñi mom ding ñu may jama jullo fi kenn pour kula neex ci patte bi nga gëna saga kula neex nga ne du wax lool du fi am ci domi haram bu melni yow domi njaalo kat bu melni yow han motax nga bari domi njaalo because yow sa bokk domi njaalo nga motax nga bari njaalo domi haram waye ñu la xaar bul bay mu dina set bon ñaan ñul xol ñu la gina teki rek ñi nga topati ya because lu olof jaay dene pitta su la kessé tag day ut mo wa comme que yow teki wulo te baxulo te jabulo te neexulo dikal neexulo baxulo ci kersa ka ci ala kon obviously di nga bëgg ni dekkal lo nit ñi pend nit ñi lebel nit ñi blaat pour ñu melni yow waye ku yalla yaqut baytulay sa gemeñ bi amul bu ko barké pour nga mën ko yaaha ndax yow so amé jom ba nga am xel di nga xamné sa nit ñi dekkotuñ sa audio ndax ñepp xamnañ ni yow fënkat bu reey nga bi paré sa gemeñ mom nga ngeem bo di sos di fenn di lay di tek def plan ak xamé sa no demal rek demal su ko defé so égué nga niro nga fessal affaire yi fa bakari fofu waaw ñepp xamné doon lo ko ragal su ko defé so gëna sa ñu né waaw habib ñewna waye gis lo ñom gënë kañ la habib ñew ak lan la ni digeen habib xana dafa ñew pour patti bi habib si yaay tamba la dem direct si yaay tamba di patti yaay tamba is no di patti bu do ñew pour patti bi council bi dafa wara tok don't you know that si council bi la wara jaar because council bi ñew ko gëni out of the executive du yaay tamba and his executive kon dafa wara ñu waati back si council bi la wara jaar. Then if it is important, the council also will invite the entire executive, not Yaya Tamba alone, but the entire executive. Ñepp ñew tok. Ñu joxante la. Way top dem fekk Yaya Tamba kërëm. Kon kay yow mom Yaya Tamba la séti. Way affaire parti bi ñoro ko. Suko affaire parti bi ñoron. Kañ la ya parti bi mësa meeting kër Yaya Tamba? Du Yaya Tamba su bopam daf day ñew ba ci bureau su parti bi amé meeting. Ba mu ñëw be kër jërëndëng fu ñoo mitiné suñu press conference bi mu jé bi ni rek sa fu ko défé do kër jërëndëng kon la nga tax ñëw kër jërëndëng lu may dem di fekk Yaya Tamba dékam su ko défé nak ngay jëna ci taw naan ñi na ngay poison the mind of the militants naan waaw habib ñëw la fan la habib ñëw fan la habib ñëw man ma jog dem seti Yaya Tamba kéram be paré bu habib demé kéri Yaya Tamba kana fa diga habib wafa problème ni notu alliance kana ko fa diga leppalu fa habib wax moy affaire réconciliation bi yesto alliance réconciliation lool la ko té Yaya Tamba tam lool la ko tontu xamal ko ne ko du ci mom way ci ndey mbi la gila di président jambi li ak li la wax waye mom ñewut pour unite parti pour parti bi unite su fekkone ni dafa ñew dafa bëgg ñew dafa bay everything lu mo dox tankay ñaan yépp mu woné ni at least regret na réccu na junté la but you cannot even stand and face this small people ay xalé ndaw yi mën lo taw face leen wax leen diga waye mën nga tok xalé ndaw yi gila yous yow pa bu en ni yow because of xaliss ngay gëna di taw naan ya ngay pat pat di wacc wacc di fenn di sos di lay di tek waay ñu ngi tok di la haa fi so fi geneete dina la rofaat sa biir datta ndey bi nga joge baytulay domi haram bi nga doon yu plo di ñankatam as lok.